légui dañu melni ay bam xoux bu yalla sak ñu fan musique dafa bok ci jumtu kay sheytane di jëfëndi moy adina du guddu tank ba walidi jël t-shirt bi am drapeau gor jigen du mais bo amé xaliss bo xamné fiñ ko jëlé lewul fiñ ko jëlé baxul motax tay kenn amatul valeur kenn amatul diin xam nga wat gogum mom amul sens parce que bo waté di nga wuy ci lu mat fukki association gor jigen ñu ci réew mi lay jëf jëf gor jigen ci lamiñam mu né wali sék gor jigen la té imam yi ñëpp mer théâtre dafa graw xalé bobu ñuy wax Martin Bass mo len dakh jang faté mais yow yaangi gënt gis yonent bi di xoti war ma sharia mo nak man yalla dafa def affaire football dafa ma intéressé won parce que nit man na wax ju reuy adina bi yeb ngab wax ji ta fek da djoum mais bul ñet deng te njumte bi mu def mom nit musuko def ci Sénégal na imam yeb ak mukhaddam yi lem sen gen ba pare xoma neena baxal ndox mu tang tok ci ñu ne deet mu ne xoma ñu def xorom ci ndox mi ñu ne deer xomu mu ne nañ suukar ndox mi xam nga koku nekatu fa koku nekatu fa donc saga yu mo reuy ba upp legi nak ta yow man nga balé tay man nako bal parce que amna colère bu nu sekk dembu de nga duma tok diko ñaan yalla waye est-ce que kenen meuna lolu est-ce que benen imam meuna lolu te imam yi ñepp mer benen bi muqaddam ci rew mi ñaata muqaddam ño fi nek barina xolal li muqaddam ci Madina Bayniass xolal li muqaddam ci Daru Salam keur Alhaji Omar Ndaw xolal li muqaddam ci Tianaba Sek xolal li muqaddam ci Tal Tali xolal li muqaddam ci wa keur tierno ak fele Madina Gounass xolal li waaw xolal li muqaddam ci mbolim keuru Tidiane yi ci Senegal dedon muqaddam la wax d'abord wa muqaddam wa xam muqaddam terme Tidiane la waaw legui imam yi dem tambalé ci imam ba nek ci Jumaa Touba denga demal ci Iliman ba nek Tiwaawon demal ci Iliman ba nek Madina ak mbolim Iliman yi nek ci rew mi ngene waw ngene nañ lem sen genn tok ci tangal ndox mu tang xom ak suukar lolou man suma don yaayam dina ko wax mu jéggalu waw buma don papam dina ko wax mu jéggalu buma don ay mbokam dina ko wax mu jéggalu xam nga toroxtande buy tambali day neex denga fiñ toll ni mom budé nit sax du nelaw wallahi budé nit sax du nelaw wayé nak ñun ba légui muy cion sek di wali sek di bisungone ak imam ya fa ñëwoon ñane imam lañ ñoo ñëpp dama leen di woon nañu tuubal yalla tuubal yonent bi ba paré tu jéggalu askan wi wa imam bobu wéso gis nañu wali mais tamé gis nañu pap djouf fani vidéo mi ngi circuler mom tamé pambay kok tamit ken xamnañ ko bu baax gor jigen bu mag la ñew diko battre ci kaw sen bi mais jotul musicien yi tamit ñu wax ak ñom wa xam nga musique dafa bok ci jumtu kay sheytane di jëfëndiko kon daganul xam nga musique dafa bok ci jumtu kay sheytane di jëfëndiko kon daganul musique lolou du débat musique dafa haram mu ngi mel ngeena geejgi amna ndox man kay lima jaaxal ci rew mi nan lañ sagane ba sénégalais yi nekkat di wax nan dagan na wala daganul c'est à dire que li cion sek di def ni ak li wali sek di def ak li youssoufa ndour di def ni ak xet gogou nonou mais ñu alal yoy baxul alal yoy adina rek la meuna régler kenn munu ci jaamu yalla baxul pour dem makka baxul pour tabax juma baxul pour dara alal ji dafa haram mok alalu jaay dorok ñoyam ak ja alalu jaay yamba ben la musique bi dafa haram fo xamne goor ak jigen dañuy jaxaso dañuy nan sangara dañuy sank julli dañuy moy yalla di ci fanan bu beurset mais lolou yow ci sa xel rek yow ci xel rek yow man nit man nan la nit di sik saka nan lolou dagan na man moma jaaxal parce que bo gisee ñu ne dagan na dañuy gis ñu ci way kilifa di ci bo ci serigne te gaay dañu wax dara moy lima la wax nax la sénégalais bu lu bëgge nax da nan la mag yow bokk serigne wala serigne bi gemnako mais da nga musse gis kou dé ñu né nañ ko tégal musique yim doon ki buñ koy souli nañ ko jangal musique yim doon jang luñu bari bari musique amul kenn kuy dé ñu tégal la sa orchestre mu tëggal la au contraire dañuy bañ sax buñu dé bu leuma défal ni lélég musique musicien bi day dé bës bi mu déé sax duñu nango tégg musique dañ koy tégal alcorane lolu ñom seen bop lañuy nax dé nga alal ji boko jele dem joxe adiyé téméri million yit li ngay def dafa haram
sénégalais il faut ñu xam def li xam li ñuy def ni musique dafa haram amul benn wéranté amul benn sikki saka lepp lo xamné dañ koy wëy mu am jaxaso goor ak jigen mu am sanku julli mu indi moy yalla am sangara lolu dama né fi ba makka la la wax amul benn borom xam xam bu ñëmé taxaw na dagan na wa mom ak théâtre bi musique ak théâtre ñoo yemal théâtre bi tamé dafa haram wa théâtre en tout cas yi ñuy def légui mom yi ci ëpp da haram comme yenn wa man nak dama dul xam tour yi mais damay dem lélég damay ñëw rek yem ci ben affaire ma dégg ñuy wax yenn cadre yo xamné dafa ñak téggine cadre yi amul worma benen bi aussi lélég xam nga théâtre dafa graw man des fois so dama nan yenn séquence yi xawma niku nit ki mëna jouer yow tako jigen ji ba paré nga koy fon lélég am rôle bo xamné da ngay fon ndaw so takul waaw yenn wax yi et puis benen bi continue yi dafa graw xam nga théâtre bobu amone fi temps yele xom stress non benen bi amna ki don ni saboter dara yi nan serigne dara bi day jaay yamba waaw bobu xolal bobu message bu bon bi mi jallale de nga amna fi yo xamanteni ser yo xamne ay franc-maçon ño ci nek han ay franc-maçon ay mbiru franc-maçon xale bi dugg ci loge bi xoma lan film bu compliqué la affaireu shaytan la lolou dañuy ci si promouvoir franc-maçonnerie comme ni xale bi promouvoir ay ngor jigen ci la ben la rek affaire dal da yaatu mom rek mo ci feus walé rek ci feus wa légui xam nga gis nga walu art tout ce qui est art shaytan dafa nek ci derrière di len utiliser di len manipuler lélé nga gis artiste bu baax sax bokku ci ben série ñu jouer loko rôle bo xamné rôle bu bon la wala mom day bok ci série bi ne man rôle bi may jouer man bu bax lay jouer mais duma jouer bu bon bi lolou yow ya tax film bu nek taxaway bi ngay taxaw fofu am amna fa lum fay jouer bo fa genn de toute façon série yi ñu ngi tass rew mi nañ ñu ci bari soxlaatu ñu sax film tubab yi mais ba légui ñun gisunu suñu bop ci lolou parce que buñu démé bay def ay série yo xamné sénégalais ñokoy jouer waron na nek suñu culture waron na nek suñu bax bax waron na nek suñu gëm gëm denga donc série yi may gis yu ci bare dafa am lu haram mok lamb ñoo yam xam nga lamb buma déggé nit di wéranté aussi nan dagan nak haram né fi ñu tollu nan yonenté bi sax béré won na ré daf may japp yonenté bi ni la daan béré denga gor go xamné sa hawra yépp ngi ci biti say hawra yépp ngi ci biti yaangi jëfëndiko xërem njabar yaangi sank julli violence amna sacc nit ray nit bu lamb tassé ken ñep ci insécurité lañuy nek donc yoyu nonu tay lu mu xew bu adina bi yeb bokkon diko def du tax mu dagan donc wutum alal nak tay nit ñi dañu melni ay mbam xux ki wuñu dara sekhlu wuñu dara nuñ ko mëna amé rek baxna ñeneen ñi aussi c'est li leen yitté rek moy buzz comme niñ koy waxé mom nama adina bi ciow nama adina bi xam waaw donc affaireu art bi mom mu jëm ci musique bi ak théâtre yi yu ci bare mën nga wax né danaka 80% dafa haram bu amé lu dagan tamit non bari wu ci wallo lan mo ci position état bi mal état bi yonam neko ci non état bi lélég sax yoy dakoy arranger parce que état mom xam nga dina toll fo xamné lepp luy nelaw le peuple mom mokoy bëgg parce que amna ay bëggam yo xamné loloy tax mu jall bon xam nga tay bo xolé affaireu ngor jigen gi mais état bi da cey and waxuko ci kaw mais da cey and waaw dekk bañu jappé won juroom ñenti goor jigéné ñuy marié suñ dekk Kaolack fofu lañu jappé imam aline badara ndaw ana goor jigéné yoy lan nga déggati ci ñom bayé nañ leen bu yagg imam bi xam nga ñaata at lañ ko tejj ñetti ati kasso xey tuumal ko yaq deureum xey nako set nga defo dara waaw mom la imam dam doon wax na dekk bi nekk fi ji goor jigéné mo ëpp sécurité nekk fi imam parce que goor jigen ni buñ len di japp rek seen kilifa yi yeungu nañ len bayyi goor jigen tay ñu ci bari ñu ci dugg intérêt ya fa nek amna ño xamne dañuy nek lu goor jigen xamul ñu ci jublu pour ñu jox len visa ñu tukki parce que dañ leena yombal lepp état bi di len jappalé ci souf buñ démé ba réew mi ni ñu né lu mat fukki association goor jigen ñu ci réew mi amnañ récupissé mais adina tasna xéna état bi waxul ci kaw mais ci souf day jappalé goor jigen yi da len di jappalé da len di dolel dénga waaw bi fi Obama ñëwé bi mu waxé ak Macky Sall président Macky daf na ko won paré guñu kèn moy yaangi wacc
wala ñu ngi togg ñorogul affaire ngo jigen gi defal ndank rek avec le temps lañ cey déggé lay wax moy ndank ndank rek lay ñew te ñom ñomit non lañ koy doxale ndank par ndank ndank par ndank ndank par ndank ba ñu am li ñu bëgg état bi mom xéxul ngor jigen deugantan xéxuko da koy jappalé ci souf légui nak lolu mom wor la parce que état réwmé ko mom ñun ñoo leen di fay ñoo leen di ligéylo buñ démé bay xotti suñuy ngor di yaq suñu diiné ci souf ndax ay intérêt yu ñu jëlé ci tubab bi lolu dañ ñoo wor askan yu té lu mu yag histoire dina ko wax histoire du faté lolu jaré jëf imam dernière question rek dañu gis né Aline Sall dañ koy jigni affaire pétrole bi ci walu diiné rek mu jël Kamilou parce que julit Kamilou moy référence am ci ray waté mu tek ci loxom wat sénégalais ñi gëmuñu ko ñi naan Kamil la ñi naan Kamil naan dafa wara dem justice lolu yon nga gisé société bi ñom diiné sax Kamil sax légui dañ ci critiquer ñene tek ci wat ñun gëmuñu ko lolu yéme na dé wa xam nga wat gogum mom amul sens tek ci loxom ci Kamil bi wat amul sens ben sens est-ce que bu waté day tax du dem ci yoon mais yow kon yow gëmo wat no dama lay wax rek watam gi la wax bo taxone ci kanam procureur ñu tumal la nga nan procureur billahi satchuma billahi wallahi tallahi satchuma wat nga di wa legi est ce procureur wax yoy dina ko japp amul sens na dem wuy ju yoon rek lijeenti mok yoon reconnaître wat yi ngay def ci kamil bi lolou yoon neeku ci comprendre nga ta wat affaireu alakhirah la de nga wat bu fekkone procédure bi l'islam di jaarale wat moy bu fo xam buñ démé ba adina liñ warona def geustu xam yeb jeexna nga xamne dara de sa tufi nak ñu jël yalla témoyé way moy bu enquête yeb jeexé ñu wat lola dañ lay wat lo mais do tok rek ñu na pure rek nga né ngay wat té xaliss bi da bari ha xaliss bi dafa bari xam nga man pour man nit su démé ba nga xamné day jël kamil di ci wat wala bu jaxé dem ci diiné koku lepp lu muy def dafa wara fexé mu deppok diiné waaw du lek lu mu momul du jël lu mu momul leppam day fexé mu deppo ak diiné waye nak sénégal dafa am diiné fo xamné dañ ko fa soxla am fo xamné soxla wuñ ko fa amna fo xamné buñu jaxé wala buñu soxla dara daw laqku ci diiné ji dem ci sëriñ ba ñu waccé lu kamil dañu defal leen ma ñaan waye bu lol paré buñu def seni toj ak seni toxi doon dañuy wax diiné nako togal xaar ñu bañ paré kamil bi yow may ñu tuti yow ñaan lañ lay doyé ak buñ bëggé ki yoy non donc lolu sénégalais yi dañ ko wara bayyi fi watlo wuñ fi kenn comprendre nga li yon laaj na yon def ligéyam lool rek moy li am solo parce que bo waté di nga wuy ci bo watul di nga wuy ci yow sey keuyit kagn lañ la laaj yow jëluma bokuma yow kagn demal nga wax lu leer rek légi atté kat yi ñom dinañ enquêteur yi dinañ xam li ñuy wax légui askan wi aussi ñom dafu ñu jinné jappu ñu leen parce que leen lañ ngay atté fekk li ngay atté ñi la ko gëna xam ño nekk ci bit fi kenn mënul nax kenn kon waad yoyu nonu wacc kamil ak yoyu nonu jaruko et puis wacc kamil sa kagn la xew yoyu dal deug man bima ko gisé ré daf ma japp sax jaruko won vraiment jërëjëf oustaz ñi ngi lay jajjëfal waaw waxtan bi machallah neex na rafetna wo nga walé papa bu yusi ñew na ñew tuup wax nga Aline Sall na bayyi waat bi ne dem wuy jisi leral bopam ya dal mom loolu yow dal loolu sa xalat ok jerejeuf mu bëgg teje nak moy wo rew mi yom ñu tuup parce que nawet bi mu ngi sori te soxla nañ ndaw ta ndox ta taw bi waccagul ta pom yu bari na bu dembu buñ tollu wan ci nawet mag ñi dañ dan wax nañ wër ndënd yi wañi pom yi toroxlu pour yalla wacce taw rew mi yep ñu ngi xaar taw bi waccul ñun ñu ngi forek ñu ngi tiaxan rek lolu nit ñi bayiwuñ ci xel de bayiwuñ ci xel te yef yaangi gën di yok nawet baangi gën di daw ndox amul ndox waccul amna ño xamne ji nañ seen dugub ak seen gerte ba paré tok di xaar dara waccul ci ndox kon nañu tuub ñun ñep toroxlu beril istighfar sak sarax ñaan yalla mu wacce taw bi nawet bi jëm ci kanam lolu dal lay teje waaw musicien yi mom ñom limay wax ak ñom rek seen métier mi mom képp ku leen ne dafa dagan dalen di nax nit nak bu la yalla tege ci diine da ngay wax deug gis nga xaliss neexna xarito ak xaliss borom xaliss ñu lay may xaliss neexna waye dafa am lu ko gëna neex moy nga am ngeur mandel yalla moy nga am ngeur mandel yonent bi te bayyi xel sa xel ci xaliss
sénégalais yi nañ baye buñu joggé rek ñaan khalis bobu ñu mo tax tay kenn amatul valeur kenn amatul diiné mais bo amé khalis bo xamné fiñ ko jëlé lewul fiñ ko jëlé baxul wala bëgg rek ki luko neex tax nga nan ko dagan na mais musique bi daganul jaxaso goor ak jigen dafa haram nan sangara dafa haram sanku julli dafa haram yoy non yépp dafa dajé ci musique ñom ñikoy def wallahi ñëmé wuñu wax ni dafa dagan yalla ñu yalla jappalé len shukran jërëjëf oustaz wa ñi ngi lay sante de la gërëm waaw mbokk internet yi dégg ngeen di oustaz wax tay kaddu yu am solo ñi ngi len di jaajeufal di len jox benen rendez-vous inshallah ok merci beaucoup jaajeuf